tey nag ñu indi leen bi mu am solo ci ñi nga xam ni dañoo bëgg képp ku leen sànni kort mu dellu ci ñoom kaaraange ci kort waaye kii kaaraange ji lu ci neex nam lay aaree noonu lay delloo lañ lay sax lu mu mënti doon nag waaw mu di kort même cat sax kala coto dana dellu ci moom ndaxte kort nit ñaa ngi koy sànnante xam-xam boo xam ne nit ñaa ngi koy jàng ba tey di ko sànnante même bu bëriwut sax ña koy jëfandikoo ñun ñaa ngi koy sànnante ba tey te yàlla ci yàlla musal ñëpp tey lii ñu leen di jox tey ji képp ku ci bàyyi xel da nga ci am lu kawe sa njort ndaxte kort doon na loo xam bu la dalee rek yàq te mën ngaa fexe yow nit ki balaa mu laa dal nga fexe def say pexe ba du la dal lii nag képp koo xam ne jëfandikoo ko niñ la ko waxee boo ko takkee juróom-ñaari at bu la neexee nga tekki ko boo ko takkee juróom-ñaari weer bu la neex nga tekki ko waaye adat bu nekk am na lu mu jàpp ak lan moo ko waral ak lan nga ci sabab tey nag ñu indi leen si mbir mu am njëriñ am solo mooy ci wàllum ña nga xam ni dañoo bañ kort laal leen wala ñu bañ kort bu leen laalee rek dellu ci képp ku la sànni kort rek mu delluwaat ci moom yow bul ci aawanteeg bul ci beewanteeg lu mu def rek delloo ko waaw bul fa téye bul fa yàggal waaw lu mu def rek nga delloo ko waaw mott na delluwaat mu diyan rek waaw na dellu fa mu jigee wante du dëgg waaw incha allah ñu àgg ci. nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. bu ko defee ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di leen sant di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm defal leen jàmm def fi jàmm ak tawfiix génnee fi suñu natt suñu ndogal wi di ñaan nag yàlla génnee ko ci àdduna bi yëpp mu doon mauvais souvenir yàlla def fi jàmm def fi tawfiix def fi sutura def fi mucc gu ànd ak mos defal leen ko defal ñu ko defal ko mboolee mi jullit defal ko mboolee mi doomi Sénégal defal ko mboolee mi doomi Afrique ndaxte suñu borom dogal na li fi nekk métti na seen bi nag suñu borom dafa dogal ñu fi bëgg di jàllale yenn message képp koo xam ne mën nga ñaan suñu borom rek ñu ngi lay sàkku di sukk say tànk di la sàkku bul xeeb sa bopp la nga yor bul ko xeeb ñu ngi sukk sa tànk di la sàkku nga ñaan suñu borom génnee fi jàngoro ji ci nu mu gën a gaawee gannaaw sax yaa ngi koy ñaan waaye waxtu wi nga may dégg même benn bismillahi rahmaani rahim xeebuñ ko benn alhamdulillahi rabbil alamin xeebuñ ko benn yàlla génnee fi jàngoro ji sax xeebuñ ko waaw képp koo xam ne mën nga ko ak diine joo mënti bokk ak lépp làkk boo ko mën a waxee rek waxee ko bu ko defee tey dañ leen indil mbir mu am njariñ am solo bëgg ngeen bàyyi xel vidéo bi di wax nag ñi nga xam ne dañoo bees seen abonné leen boo leen abonné di ngeen am chance vidéo bu dugg ngeen mën koo jot ci lu gaaw te activer cloche notification bi waaw mooy cloche notification mooy cloche bi nga xam ne moo ci gën a ñëw boo ko activer rek vidéo day ñëw rek nga mën koo gis balaa kenn di jël njariñ li nga jël njariñ nga gis ko ca teel ndaxte activer ko am na ci solo activer ko am na ci solo lool ndaxte ci nga mën a jote bépp programme boo xam ni am na programme yi nga xam ne am na njëriñ li ñu fiy dugal nga mën si du jot ndaxte loolu mooy sababu seen bi ni ngay def nag pour mën cee jariñu mooy nga abonné activer ko waaw daf ci am solo ñi nga xam ne bees nañ ci seen bi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné like seen question si commentaire yi partage vidéo yi ndaxte it am na ci solo nit ñi mën si di jot di jariñu ndaxte fii dafa doon seen boo xam ne recette yi li ñuy am solo recette mooy nañ koy defaree nañ koy jëfandikoo kon bokk xam-xam bi niñ koy joxee niñ koy jëfandikoo ni muy am njariñ li ci ëpp solo mooy yéen a koy doxal yéen waa xam-xam ña ca nekk ci ginnaaw téye seen pot di ko seetaan yéen a koy doxal ndax yéen rekk ko mën a partage nit ñi mën cee jël jariñu waaw ndaxte mënoo ne da ngay xeex ñàkk ba noppi gis la nga xam mën naa dimbali nit si ñàkk nga ne doog ko baax mënoo ne da ngay xeex nit ku ñu liggéey ba noppi gis loo xam ne mën naa dindi liggéey ba ñu def nit ki nga ne doog ko baax mënoo gis koo xam ne bañ nga ñu liggéey ko ba noppi gis loo xam ne mën na koo dimbali ba nit du ko liggéey nga ne doog ko baaxee loolu daf ci am solo ndaxte ñun moom suñu devoir jamono ji mooy suñu objectif jamono ji mooy képp kuy doomu Sénégal rek fépp fu mu dem duy soxla mu yóbbu dara fu mu taxaw ñu ne kee Sénégal la bokk ñëpp sukkal ko mu defal leen ay mbir ñuy gis waaw tey seen bi dana ci dox kéemtalaay kàttanam waaw seen bi mosal la waaw
waaw te jamono ji dañoo tàmbali si mosal waaw li ci des nag yéen a koy mottali waaw tey nag liñ leen indi mu doon mbir mu am njariñ am solo tey li ñu indi mu doon mbirum ña nga xam ne dañ leen a sànni kort wala ñu ragal nit sànni leen kort kii bu dul kort sax nit ku la def liggéey day dellu ci moom cat rek cat a gën a ndaw cat moo gën a ndaw bu la ko nit jàllal mu wax ci yow buy wax muy delluwaat ci moom waaw ma ngi nangam rek mu dellu ci moom tey am na yenn nit ñoo xam ne ñoo koy tey dañuy móolu rek foo leen fekk ñi ngay móolu loolu baaxul móolu baaxul kon boo ca xamee ka koy def wala koo xam ne làmmiñam dafa ñëw ba pare téewu ko lu mu catu mu dellu ci moom du la talati ku talatul boppam moom du la talati waaw ñi nga xam ne nag dañuy wër ñoom ñaari baat ñetti baat ku leen tooñ ñu tëkku la defal lii buy wax bul ko lijjanti sax defal lii xam-xam loolu la fi nekkee kenn du néewal kenn doole yooyu moo fi war a jeex waaw defal lii ñu la présenté muy recette bi waaw mu niñ koy jëfandikoo tey nag liñ leen indi mu doon loo xam ne mag ñi dañ ko jëfandikoo ko yoon yi bari secret yi bari ci te mu doon loo xam ne daf ci efficace ba noppi am ci doole am ci solo te bëri njariñ te yomb ku ne moo ma ci gën a neex waaw ndaxte lii moom daanaka seen moom loolu mooy objectif xool la nga xam ne mooy gën a yomb nit ñi mën cee jot waaw dafa doon lu yomb jafewul waaw foo génn am ko wala foo nekk danga ko mën a yónnee ñu wutal la ko waaw même balaa coup de feu bi départ sax mën nga ko wuutu waaw léegi nag bu ko defee tey liñ leen indi mu doon kii mu di gerte waaw kii mu di gerte waaye nag gerte dafa am ay façon am na doom bi waaye wut loowuma la doom bi bul wut doomu gerte bi dégg nga bul wut doomu gerte bi wutal doom bi doom bu ndaw bi tóol bi nga xam ni moom lañ naan moo tóol waaw mooy bi nga xam ni dane moom kondang rek moom kott waaw bi nga xam ne moom kottu la ne waaw bul ut nag bi nga xam ni ñaar la waaw kenn waxut boobu bii ngay wut jamono ji sax moo ci gën a neex ndax jamono ji gerte xaw naa ñàkk waaw jamono ji la dàqee fi nga xam ni gerte bariwut waaw moo dàq ndaxte ñu ngi dugg ci nawet te bu ñuy waajal nawet gerte du am waaw te jamono ji ñu ngi dugg ci nawet jamono ji lay dàq wut waaw nga wut si même bu nekkee sax jafe gi waaye barke gi laa lay waxee moo tax ma naan la day gën a yomb wut léegi bu ko defee nga wut si juróom-ñaari doomu gerte ngay wut bu ko defee nga ñëw si daj dëpp gi waaw que symboliser secret bi symboliser mooy këkk wër këkk darbu kon boobu waaw mu di fii tadd liilin moom ngay bind fii tadd liilin fii tadd liilin ñaata nga koy bind 7 waaye 7 feuilles lay doon waaye am na ñoo xam ne ci gerte gi lañ koy bind waaw waaye boo ko defee ci feuille def ko nañ la waxee baax na muy fii tadd liilin boo bindee fii tadd liilin nga daal di jël fii tadd liilin ya nga bind nga def nii benn fii tadd liilin nga laxas ci gerte gi bu la neexee nga kol ko ngir mu teewu sama fooy yi nag dafa xaw a ndaw bu la neexee nga def ko ci fooy yu gën a dijj amul nag bésu defarin am na ñoo xam ne dañ ma laaj bés bi ci gën waaye li gën moom ci defarin gi lenn la mooy boo koy defar kenn bum la gis loolu am na ci solo di defar gàllaaj ga ngay takk nit di la gis dafa gënut mag ñi dañ koy aaye waaw kon nag boo koy defar fexeel ba kenn bum la gis waaw boo ko defee nga koy defar benn par benn waaw noonu rek nga koy defaree kii yomb na ñëpp ko mën a defar ñëpp mën nañ koo defar incha allah da ngeen bég moom da ngeen ko def de doomu Sénégal wala tut sonn mucc ak mos rek waaw dara nag waaw mënatuñ nekk di coono waaw loolu warut am dañ def suñu kéemtalaay kàttan waaw bu ko defee
defal nga sa set yëpp ba mu noppi kii nag yaa xam ki nga xam ni sax dañ koy nooba ko dindi mooy ki nga xam góor gu jug jël sa kànnaar tëj ko ci wala jël sa xaatim dagg ko dugal ko na ko jëfandikoo góor gu ko nopp moo du topp góor gi di góor gi bu xefee moo koy topp waaw léegi bu ko defee bu nekkee yow jigéen ji dangay dem nga ëw ko bu nekkee yow góor gi dangay dem nga ëw ko kooku amul jigéen ak góor dangay dem nga ëw ko amut loo ciy wàññi bu nekkee jigéen nga wala bu nekkee góor dangay dem nga ëw ko bu koy ëw mu defal la ko nii ñu rangaloo waaye du ko la ko ëwal benn gamb dala koy ëwal nii mu doon ab nomba bul ci def pétaaw bul ci def yu ni mel yépp nomba rek lay doon waaw nga koy takk sa ndigg bu la neexee nga def ko nomba di ko takk si sa pooj waaye du doon loo xam takkaayu kaw la du doon loo xam ne ci loxo nga koy takk kon boog takkaayu suuf la kon boog xam waaw tey vidéo bi loolu la woon di leen jaajëfal nag di leen wax ni nag nomba bi ñaata gaw benn gaw la doom balaa ma ko fàtte benn gaw la amul ay ñetti ñeent benn gaw kase la koy def waaw nomba benn gaw la bu ma ci kenn kiiwaat na bu koy ëw nag bu ko neexee wax bu ko neexee reetaan bu ko neexee xaxataay ne la ëwal rek ne ko ëw rek lañ la wax nga takku ko waaw kii nee nañ ku ko takk soo ko takkee juróom-ñaari at ñu ne sa juróom-ñaari sët korte du leen jàpp foofu moom waxuñ fa wàllum liggéey dañ ne korte du leen jàpp waaw njabaru korte du leen jàpp ñu ne boo ko takkee juróom-ñaari weer yow korte wéy na ci yow dala jàpp si sa dundi ñu ne boo ko takkee juróom-ñaari fan at moomu noonu korte nit mënu la ko cee sànni ba mu deñ waaye takkaay juróom-ñaari fan yàggut juróom-ñaari weer yàggut juróom-ñaari at day jeex sa doo ci xam ne dara mu aar la sa dund gi yëpp bu la neexee nga tekki teg ne waaw juróom-ñaari at yàggut bu demee ba nomba gi màggat rek nga defaraat waaw noonu rek la baax moom baax na rek defal ko sa njaboot defalaateel ko sa sët li soqeekoo nag sam ndigg laa la wax muy góor gi muy jigéen gi li nga xam ne dafa soqeekoo si sam ndigg laa la wax waxuma la sët boo xam ne dangeen a bokk wala sa mag a ko jur wala sa rakk ko jur kooku taxul may wax damaa bëgg wax ji muy leer nañ waaw sët bi nga xam ni yaa ko jur waaw bi nga xam ni sa doom moo ko jur wala sa doomam ñu ne sa juróom-ñaari sët kii boo ko takkee juróom-ñaari at korte du ko mës a jàpp ci dundam te korte nag laa wax waaw damay bëgg mbir yi di leer rek waaw tey bu ko defee vidéo bi ngi doon di leen ñaan yàlla defal leen sutura defal leen mucc gu ànd ak mos xam naa nag léegi te bi lay ak si yàlla def xéwal waaw kon léegi moom daanaka kii vidéo yi dañ koy def mode hardcore da gars yi communication yi loo boo waxee te bu nekkee da nga fee nekk di wax ci suuf duñ ko comprendre moo tax xaw nga wax ci kaw ñëpp mën a comprendre waaw du ma tooñ nag jaay ñi xam naa ni moom damay bàyyi tey noonu rek wallaay xam naa bu ma waxantee ñu dara ci man day sax yàlla na leen yàlla defal xéwal nit ñu baax lañ waaw muccal ma seg yàlla na yàlla def sutura def xéwal ci réew mi defal ko mbooleem ni réewu jullit te defal ko ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may dégg di ma déglu képp ku laal waa xam-xam rek yàlla na ko yàlla tongaat li duma ko képp koo xam ne abonné na si xam-xam rek nit laal ko lu doon ni conkóoru karaw si barke sallallahu ala muhammad yàlla na ko yàlla làbbali waaw ndaxte abonné xam-xam damaa ñaanut yàlla nit di ko laal ba koy xosi waaw muccal ma sek wallahi tey vidéo bi loolu la woon ba beneen yoon incha allah